ginnaaw bi nga xam ne paa bi ànd na ak yaayu Amina ak Amina si kër ga ba ñu yeggee toog na ak Amina di waxtaan ak moom li yàgg di ko wax naan ko lépp loo xam ne amoon naa ko si compte bancaire ak lépp loo xam ne jëm na si samay wàllu alal rek def naa ko si sa tur bis ni ki tey waaye na nga xam ne am na contrat boo xam ne dama ko signé woon ak tubaab bi chaque at dinaa leen yóbbul kenn si dëkk bi ngir rek mu dem defal leen li nga xam ne moom moo di benn conférence boo xam ne dañuy waxtaan si wàllu culture Afrique rawatina dëkk bii di Sénégal waaye comme yàlla dogal na boole na ma ak yow te yàlla def na si yow ay kéemtaan yu mucc ayib ren na nga waaj te nga xam ne gannaaw suba incha allah di nga dugg avion ngir rek dem États-Unis mën a def li nga xamante ni moom moo di conférence boobu si kanamu tubaab bi waaye lii yëpp na nga ko sante yàlla sante ko sa liggéeyu yaay ak ki nga xam ne moom moo di sa maam bi nga xam ne ñaanaloon na la lu jiitu ngay judd sa maam boobu ma lay wax nga xam ne moo jur sa waajur bu góor coono bu nit mës a daj si àdduna rek daj na coono bi ni mel daan na daj coono ba nga xam ne képp ku ko gis dina yaakaar ne sax sa maam bu góor da nga daan torturer waaye nekkoon na jigéen ju mën góor si noonu Amina xolam tooy mu ànd ak mbégte waaye julli ñaar rakk ba noppi toog di ñaan yàlla naan yow yàlla na nga yërëm samay maam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo sonni si àdduna ba tey xéewal gi yëpp ñëw taxaw sama kanam ngir rek ma jëriñoo ko man ak sama wajur bu jigéen yow mi nga xam ne yaa bindoon sama maam yooyu ñi daj coono bu nekk si àdduna ba tey jii nga jël leen ginnaaw bu nga leen soxlaa yow moom lay ñaan nga jërëm leen te yàlla tax amaana tey jii buñ fekkee woon xéewal gi yëpp man dinaa mën a jël si xéewal gi def sama kéemtulaay kàttan donte sax mënu ma leen fay waaye maa ngi lay sant bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne moom Amina dem na jëli papier yi nga xam ne mooy firndeel ni war na dem États-Unis ngir dem defi discours bi waaye si papier bi dañ ko see bindal ne réew bi nga jëm de bokk na si réew yi nga xam ne bëri na lu ñuy def na ko sudul noonu di mooy yàlla waaye bëri na ay ñaawteef yi nga xam ne dina am si boobu la réew moom Amina tiit jàpp ne su demee bay def discours bu mu préparé yaakaar na ne dinañ ko sàkkal pexe foofu wala ñu def ko fa naka sudul noonu waaye daal mu ne yàlla baax na comme ñaan naa yàlla li ma ko ñaan ba noppi te dama fas yéene jaaree fii ba abadan commencé di muur samay cër comme ni ma ko lislaam sante ndax yàlla deseelatu ma ko dara moom Amina jour voyage bi mu war a dem génn na dajeek benn maire si yoon bi maire bi di waxtaan ak moom naan ko soxna si yow de yaa war a teewal dëkk bi ren fee si réewum États-Unis ngir rek dem def fa discours bu jëm si wàllu culture yi Sénégal nag ñu bëri am na ñu ko jàppee te fekk nekkul loolu ndax Sénégal réew mu bëgg lu baax la Sénégal réew mu am dignité la Sénégal réew mu mën a sàmm diine la Sénégal réew mu mën a sàmm gor la kon boo demee da nga xam li ngay discours ginnaaw loolee moom Amina taxaw na ba bis bi jël si ko mu dem fi nga xam ne moom mooy di aéroport fas yéene dem si dëkk boobee di États-Unis ginnaaw bi nga xam ne moom mii di Amina yegsi na si réew mii di Amérique ba mu yegsee gis na salle bi fees dell ak i tubaab waaye ak yenn si ay africain mu am ñaari étudiant yoo xam ne ñoo ngi si biir salle bi di wax naan kii ma gis si ak ibaadom bii yaakaaruma ne dina fi discours bu jaar yoon waaye beneen xaritam bi daan ko ah tee ngaa bañ a basé wu si solin bi mën na am xam-xam lool te fekk ne dafa bëgg di muuru rek waaye daal ñoom li ñuy waxtaan yëpp Amina yàlla mu ngi koy baaxee muy dégg lépp lu ñuy wax ndax kéemtaan bi yàlla def si moom ba benn xarit bi sax mu naan ko kii de damaa yaakaar ne mu jëlee micro bi ba naan day wax dama koy fekk foofu rek pes ko nangu micro bi yaakaar moo ne dina fi wax lenn loo xam ne dina jëriñ nit ñi waaye si biir salle bi ñëpp solin bi mu fa ñëwee jaaxal na leen ndax réew la boo xam ne bëriwul lu ñuy dundee comme style bu muy dundee moom mu sol ay yére africain muuru ñëw amul benn complexe dugg si biir salle bi waaye mu nekk koo xam ne jaaxal na tubaab bi lool. ginnaaw loole moom Amina commencé na discours nuyu képp ku nekk si biir salle bi waaye di wax ne
maa ngi leen di sant di leen gërëm si opportunité bi ngeen ma may ngir rek ma jàkkaarloo ak yéen tey waxtaan ak yéen si kàddu yu gàtt te am njëriñ te mu war ñee jëriñ ñun ñëpp ak ku mu mënti doon. Amina naan leen man de dama nekk kenn si mbindeefu yàlla yi yàlla bind ma comme ni ñu leen bindee yéen ñiy jàkkaarloo ak man ak képp ku mu mënti doon. waaye balaa may continuer sama discours da ngeen may baal tuuti ma am ñaari jigéen ñoo xam ne toogoon nañ sànq si salle bi di waxtaan si samay mbir ma am tuuti loo xam ne dinaa leen ko baaxee ngir rek ñu mën koo xam. nañu xam ne mboolem li ñu waxoon yàlla xamal na ma ko waaye nañu xam ne lépp loo xam ne wax nañ ko baal naa leen ko si xol bu sedd guy ndax ñàkk a xam képp moo leen jàpp. te ñoom ñaar ñooñu doon wax kenn ki mu ngi tudd Awa kenn ki tuddkat yi ñoo ngi dëkk si réew mi di Sénégal kon xam nañ ni xam naa bu baax lu may wax. lenn nag dinaa leen ko xamal yéen ñi nekk si salle bi yëpp te ngeen dégloo ko xel te bañ ko dégloo ak xol xam leen ni réew mi ma jógee di Sénégal réew mu ubbeeku la waaye réew mu bëgg wàllu defal teraanga doomu aadama la. sama maam nag daan na ma wax ne bépp doomu aadama boo gis ak ku mënti doon na nga ko jox cër ak gëdd bu mu yàlloo ndax doomu aadama yëpp yàlla da leen a teral kon jàpp naa ne yéen ñi toog fi yëpp war naa leen jox cër ak gëdd bi ngeen yàlloo. am na ñu bëri si yéen ñoo xam ne ñu ngi laajte ana nan laa mën a defee muuru ba ñëw taxaw seen kanam di def discours lan moo tax mënu ma woon sol yenn solin yi bu nekkul woon ne lu ko sama diina santaane sax maanaam su ma leen joxee exemple bu gën a ndaw tey or bi nga xam ne moom la jigéen ñi jëfandikoo di ko takk muy doon seen takkaay suñ koy jaay fi ñu koy jaayee dañ koy protéger def ci protection bu ëpp dayo ngir or ba dayo bu mu am si kanamu doomu aadama yi waaye ki ka jënd su ko dugalee si biir këram dina xool fépp fu mu ko mën a dugal ba sàmm ko ba dara du ko yàq waaye benn sàcc du ko mën a laal te ñin ñii di jigéen ñi ñoo ëpp loolu dayo fuuf téeméeri junne yoon ndax ñin dañoo nekk ñoo xam ne religion bii di islam jox nañu suñu gëdd jox ñu suñuy cër lépp lu ñu yàlloo moo tax mu ne suñuy cër yëpp nañ koy nëbbu ndax dañoo nekk ñoo xam ne ay trésor leen waaye képp koo xam ne war nañ ko yar ñun ñooy première école bi nga xam ne lañ ko war a yaree. jigéen ñi nekkoon ci salle bi yëpp ànd ak mbégte waaye ak contentement waaye seen xol tooy ba kenn si ñoom sax mu ngi woo seen waa dëkk naan leen man mi nga xam ne ma nekkoon si biir kër gi li jiitu may ñëw Amérique nekkoon koo xam ne dafa naan sol yi bon daan ànd ay àndandoo yu bon dem naa sax ba naan maa nit di jaay sama bopp waaye ngeen jàppoo ne du ma mas changé bis bu ma leen tàggoo ne leen damay dem Amérique ngir dem liggéeyi ngeen ne su ma demee damay jaay sama bopp ba ma fi ñëwee ba léegi de def ma fi lenn loo xam ne lu bon la xanaa kay solin yu ma daan sol te jàppoon ne moo gën si man waaye tey de gis naa fi jigéen yoo xam ne ba mu ñëwee si biir salle bi di waxtaan ak tubaab bi si laa xam ne nit warul complexe si diinam warul complexe si culture am waaye warul taxaw fenn ba leen di toppandoo si loo xam ne dafay gën a delloo ginnaaw si noonu mu coupé téléphone bi dugg si néegam julli ñaari ràkk toog ñaan yàlla jooy jooy métti waaye di ñaan yàlla naan ko lépp lu ma wees yàlla nga ma ko jéggal sama yoon bi lu si des lépp fas naa yéene def sama kéemtulaay kàttan di la jaamu suba ak ngoon guddi ak bëccëg naam sax léeg-léeg daan naa sol ay sol yoo xam ne sol yu ñaaw la yu bon te jàppoon ne moo gën si man waaye bis ni ki tey fas yéene naa muur samay cër ndax lii rek moo gën si man. kenn si sénégalais yi nga xam ne moom tamit voyagé woon na waaye nekkul sax Amérique mu ngi nekkoon France waaye doon na seetaan li nga xam ne mooy discours bi en direct si ay télévision waaye ba discours bi jeexee moom itam wét na si ruqam di jooy jooy métti di xalaat paaseem ak njumte yum jot a def te di wax naan wolof de daan na faral di wax récc dina fekk jëf wees waaye sama jëf ju baax rek yaakaar naa ne du mës a wees. Oh Allah, guide me to the right path. dinaa dem tuub jéggalu yàlla te xam ne lépp lu ma paase woon njumte la ak ñàkk xam waaye bis ni ki tey dinaa def sama kéemtulaay kàttan ngir dara dootu ma ko def mu doon lu ñaaw ndax dëkk yi de boo fi ñëwee boo amul ngëm-ngëm dëgg di nga commencé di def lu ñaaw ngir bëgg alal say mbokk yu nekk Sénégal nga leen di yónnee xaalis ñu jàpp ne yaa ngi ci liggéey tam maa ngi nekkoon si caaxaan kese.
si noonee am na benn maire boo xam ne dafa daan liggéey waaye indi woon fa benn doomam bu jigéen mu nekk étudiante doon fa jàng si école yi mu xëy jëndal ko col bu verte ne ko am bis ni ki tey bëgg naa ngay muur sa bopp ndax lii ma déglu tey si conférence bi dawaloon na sama yaram te bëgguma dara si lu baax di la si rëcc si noonu doom bi jël muur bopp bi waaye ba mu demee ngir jàngi dajee na ak madamam si biir école bi mu naan ko tey de sol bi nga sol dafa rafet loolu te dalaa jàpp waaye dawal gaaw nga dem classe bi léegi xale yi dugg si noonu la dugg commencé di bind ay leçon am waaye ànd ak mbégte bu jéggi dayoo ndax ginnaaw bu mu muuree boppam. si noonee Amina ba mu fa defee 2 jours ba mu defee li nga xam ne moo di conférence ba pare jëlaat na volam ngir fas yéene ñibbi Sénégal. femme bi nga xam ne moo xëyoon rek yaayam jox ko mu muuru ngir rek dem jàngi te nekk Amérique madamam bi dajoon ak moom doon waxtaan ak moom. mujj na jënd beneen kool sax ñëw jox ko ne ko lii sama participation la ndax solin bi ngay sol nii de dalaa jàpp te dafa rafet lool waaye mu am benn jigéen boo xam ne ma nga réewee di Sénégal jàkkaarloo ak papam ne ko man de suñu mbokk sénégalais bee dem Amérique def fa discours bu jégg dayo bee ak solin bu mu sol ak muuru yu mu wax si wàllu jigéen loolu tax na bis ñi ki tey ma fas yéene muuru waaye papa ji naan ko bis boo muuroo di nga génn kër gi ndax soo muuroo benn góor du la nopp xoolal lii nga teg sa digg bopp bi mu naan ko nu may def waaye fas yéene rek jàkkaarloog yàlla wéet si biir néegam naan yàlla bu fekkente ni yaa digle ngir ñu muuru yàlla na nga ma xeetali sama diggante ak sama papa ndax ma fas yéene commencé muuru rek mu commencé indi coow sama diggante ak moom lii de man jaaxal na ma. amal fulla xale bille lu metti metti jàppal sa diine mu taratar waajur wi lay war yaral ma nay bar. Amina yegg si na Sénégal dugg si otam fas yéene dem si biir këram. waajur wi lay war yaral ma nay bar amal fulla xale bille lu metti metti jàppal sa diine. étudiante yi nga xam ne ñoo ngi Amérique ginnaaw bi nga xam ne Amina ñibbi na ñu ngi dajabaat si biir école bi waaye di waxtaanee discours yu mu fa amaloon ñaar ñi nga xam ne ba Amina ñëwee si jour ba waroon def discours bi ñi ko doon jëw ñaar ñoom ñaar ba léegi ñoo ngi waxtaan ba kenn ki naan ko man de kii daf ma mujjee jaaxal waaye yaakaar naa ni fii laay jaaree nag di jaamu yàlla ba abadan dootuma ko moyeti su ma jigee fii sax bëgg naa dem supermarché ngir rek jënd ay yëre yoo xam ne damay muuru ndax kii lu mu wax doy na ma sëkk surtout nag li ma gën a jaaxal si moom mooy nan la def ba xam ñun lu ñuy wax te ñun ba ñuy waxtaan ñun ñaar kese ñoo dendoon lii daal man jaaxal na ma xarit bi naan ko kii da doon sóob rek li mu wax nii peut-être sax nit mën na ko dégg dem waxaat ko moo tax mu ñëw fii di garaaw garaawlu ñoom ñaar ñëpp ñu ngi toog daal di waxtaan rek. amaat itam yeneen ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngi toog di waxtaan benn xarit bi ñëw na fekk kenn ki mu ngi bind ay leçon am mu ne ko man de li ma gën a jaaxal si sénégalais bi ba mu ñëwee amul benn complexe dafa faire si lu mu doon man dama koy xool rek di kontaan si moom ginnaaw bu mu sigilee suñu réew di Sénégal ndax ba mu ñëwee sol na sol boo xam ne kenn mënul wax ne Sénégal dañoo nekk noo xam ne dañuy promouvoir lu bon waaye donte ni sax alum ñu ko fay def am na doxin bi nga xam ne tax na ba tubaab bi dina fi jaaree ba respecté ñi ba abadan kenn ki naan ko man de xam naa ni dinaa fexe wut numéro ndax kii ko ànd ak moom foo nekk fu nekk di nga feer si sa bopp ndax jigéen bu gëm boppam la. ginnaaw bi nga xam ne Amina jugee na extérieur mu am benn xale bu góor bu baax ba bëri diine waaye te am alal lool ñëwoon si way juru Amina bu jigéen ndax yaayam lay dundal jamono bi ndax papam dafa teel a génn àdduna
ak paa bi nga xamante ni moom moo leen fat si biir kër gi dëkkoo leen jël alalam yëpp def ko si turu Amina waaye xale bu góor bi naan ko man de dama bëggoon soxna te yaakaar naa ni war nga mën a doon sama yaayu doom yow na bëggoon naa nga wax yan qualité nga bëgg si góor est-ce que man mii war naa mën a nekk sa baayu doom Amina naan ko lan moo tax nga laaj ma laaj bu ni mel xanaa da ngaa wóolul sa bopp wala dafa am looy nëbbu xale bu góor bi ne ko déedéet nekkul sax dara lu may nëbbu damaa xam ne góor nu mu amee droit di tànn ay qualité si jigéen yéen jigéen ñi noonu ngeen amee droit wut ay qualité si góor ndax yéen ñaar ñëpp yéen a sëy nekkul ne borom kër gi kese muy ku góor gi kese moom moo war a wut ay jikko yu baax waaye yow mii war ngaa mën a tàmm ay jikko Amina naan ko man de jikko yu ma bëgg si góor yaakaar naa ne jigéen yëpp moom lañ bëgg ci góor bëgg naa góor goo xam ne day am dignité waaye mu nekk góor goo xam ne ku am responsabilité lay doon bëgg naa góor goo xam ne ku am diina lay doon waaye góor goo xam ne ku mën a yërëm jigéen lay doon bëgg naa góor goo xam ne saa yu xoolee jabaram ba nar ko def ñaawteef na xalaat ne jigéen moo ko jur bëgg naa góor goo xam ne saa yu waxee ak jabaram du nekk kàddu yoo xam ne da koy tegguwaat ginnaaw bu meree bëgg naa góor goo xam ne du mer benn yoon ba yëkkati ay kàddu wala di yëkkati loxoom di dóor jigéen